président Macky Sall man la Assane Diouf président Macky Sall ñun musuñoo am problème ak benn doomu Sénégal président Macky Sall bi ñuy jóg di yëkkati suñuy kàddu di ko jëmale ci yow lu mel nii rek lañ la doon bañal timis bu mel nii wala geegu mel nii rek lañ la doon bañal ndax réew doo xeeb kenn képp kuy wax rek da nga koo war a déglu xam nañ ne doo nit ku bon nag waaye da ngaa dajale woon ay nit yu bon ñu wër la ba booy wax di màtt ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm defal ko sa njaboot parce que lu mu bon am na loo defal Sénégal man looloo tax yàlla na la yàlla defal jàmm li ma lay ñaan nag lenn kese la nga yombal ko bul déglu Amadou Ba bul déglu ministre de l'intérieur bul déglu kenn wool Bassirou Diomaye Faye léegi nga